taalibe yi mbokki jullit yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi kilifa yi ci jataay bi waaye di ziyaar bu baax itam borom dëkk bi borom bërëb bi Cheikh Abdullahi suñu maam di ñaan yàlla mu yàggal ko fi te may ko wér ba mu àggale liggéey bi comme ko bëgg a yàggale lépp. di feeñal itam sama lot ci xëy na li ñuy waaj a def loo ndax jataay bu mel nii ak bërëb bu mel nii nga xam ne bërëb bu xam-xam la sëriñ Mamor mi ñëpp xam muy xamle diine yàlla ji ak sëñ Abo mii nekk sama wet xëy na loolu buñ ma koy def loo waxoon naa sëñ Mamor am di ne ko damaa yaakaar ne yaatal rek lañ ci jublu ak dundalaat bokk gi ndax waa kër sëñ Mamour Diarra ñi ngi def waxtaan wala jataayu xam-xam di ko def loolu ko dëkk Darou Mouhty loolu day dundalaat yu bare yaakaar naa loolu nag lañ ci gën a jublu xëy na nag ba ñuy tànn ñu tànn waajoo xam ni yàlla leen ca nattoo loola ñuy jégg lu baax kon borom xam yi fi ne ngir njëkkanteeg waxtu bi rek sëñ Mamour junj na ko mooy al Cheikhul Xadim wa manhajuhu at tarbawi dinañ waxtaane ñaar yëpp bu soob yàlla muy Cheikh Ahmadou Bamba ci lu gàtt waxtaane tuuti ci ak dundam ci anam goo xam ne luñ dugg ci historique bi wala histoire bi wala taarix bi dañ koy wasfu rek aw meloom xëy na loolu moo gën a jariñ ci anam gi ñuy waxee ci wàllu tarbiya ruux yi manhajuhu tarbawi nag foofu la jafe-jafe bi nekk ni ko suñ Mamour junjee mooy ba léegi si mëneesu guta dogu ci ne nangam mooy manhaju Cheikh Ahmadou Bamba ci tarbawiyan kenn ku ne dana ci wax ak wàll gam ko jàppe ak ni mu gisee manhaj bi waaye amagul fuñ ci dëppoo ne nangam mooy manhaj bi ba tax na mënoo jóg ne manhaju Cheikh Khadim ak tarbawi mooy lii may wax kese waaye teewul nag def nañ ak farlu ci sunu kem kattan ci gëstu ci delluwaay yu mag yépp jéem a lëñ bët manhaj boobu muy anam ak yoon wi nga xam ne moom la Cheikh Khadim doon tërbiya mag ñi àndoon ak moom ci delluwaay yi nga xam yépp muy ba ci jiitu di Cheikh Mouhamadul Basir ci téere bi mu tuddee Minanul Baaqil Qadim ak Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana téere bi mu tuddee Irwaa'un Nadim min adbi xubbil xadim loolu itam lañ ci jële jàppe ko muy manhaju sëñ bi muy anam gi sëñ bi doon tërbiya taalibe yi ko yàlla boole doon danañ ko wax léegi bu soob yàlla te am nañ yaakaar ci ne dana xaw a matale ni ko sëñ bi doon defe xam ngeen ne sëriñ bu ne dafa am yoon wu mu jaar ak ña ko yàlla boole ci ay taalibe tarixa yépp it foo dem am na tërbiya ni ñu koy defee ak anam bi ñu koy defee Sëñ Tuubaa nag amoon na manhaju boppam boo xam ni noonu la doon tërbiya incha allah danañ ci dikk ci niñ ko jàppee ak li ñu déggee ci delluwaay yooyu li ci jëkk kon bala ma dugg ci waxtaan rek mooy ni jëkk wax ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu ci nun du ku ñuy laaj teddi du ku ñuy fàttali kenn ndax ñun ñëpp mooy sunu dund mooy ruuxu dund gi ci nun murid yi waxtu na ñu koy tudd di dellu ci moom balaa wax sax xorom danga ko ca boole lu ñuy def boole ko ca kon du ku ñuy fàtte du ko jug ci xel waaye waxtaan yu demee nii nga xam ne fu ne dafay dem ci adduna bi te am na ñoo xam ne ba léegi xamaguñ turu Cheikh Ahmadou Bamba woowu jar nañuy fàttalikuwaat jëmm jooji di ko melalaat ci melal woo xam ne xëy na day nuru lu suufe waaye
am na ñoo xam ne ñoom àgguñ ci niveau boobu. Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi ngi ganee fii àdduna ci dëkk bii di Mbàkke Bawol ci atum 1200 ak juróom-ñaar fukk ci hijriya muy gàddaay Yonent bi alayhi salaatu wa salaam 1853 doon jëmm joo xam ne nag mbooleem ku ko mas a gis yéem na la. Sidi Ahmadu Diisu ab taalibeem la bu ànd ak moom lu mat ñaar fukki at bind na téere bu tudde al maqulaatu fil xaadisaat wax na ca tuuti ci melow Sëñ Tuubaa waaye dafa wax ne dafa mel ne suñu borom mbooleem lu di taar da ko dajale ci kanamu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne boo koy gis da ngay bég te dootoo ko mën a témoin. loolu ci ngay dégg di Cheikh Mouhamadul Amin Diop Cheikh Ibrahima Diop Mashari lam ko doon wax ne ko wa wajhuka badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbadi allati tatalahabu xadiisuka li ka'sun min alxamri mutribu wa dikruka shahdun fi lisaani mutayibu wa wajhuka badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbadi allati tatalahabu mooy yow sa waxtaan dafa mel ne kaasub sàngare ci man su ma koy déglu du ma mën a toog du ma yëg fi ma ne waxtaan Sëñ Tuubaa dëgg noonu la daa àggee ci xol moo xam ñu koy waxtaane wala moom muy wax. wa dikruka shahdun fi lisaani mutayyibu mooy tudd la moo gën a neex xëbb lem ci sama làmmiñ waaye sa xar kanam bii moom fu ma ko ne jàkk mbooleem sama njàqare xol ak sama mettiti xol mbooleem li nekkoon sama xol ci ay tàkk-tàkki njàqare di daal di giif di daal di fay ngir mbégte moo ci daal di dugg ci xol ba moo tax Sidi Ahmadu Diisu wax ne moom yàlla dafa sotti mbooleem lu di taar ci xar kanamam boobee léppam di lu jekk léppam taaru léppam rafet mu amoon jikko yu rafet amoon itam jëmm ju tuuti du njoolul ba ëpp waaye gàttul itam dañuy wax digg bi nit moom la doon nekkoon jëmm ju sell ju set yoo xam ne fu mu la jege xet bu neex moo daa bonnee ci moom wax nañ ne dawul julli farata te tuuroowul biteelu sikki wala biteelu misk bu ma saa di toog penku lay jubbu ak jataay bit jataay bu sell la daa doon kenn du fa wax ay larax kenn du fa jëw kenn du fa tudd nit kenn du fa wax lenn lu yàlla gërëmul moom ci boppam daana wax ni man sama jataay ku ci toog seytaane boo ci ñëw boog ci sama jataay seytaane si nga àndal muy xariin bi la yàlla booleel da lay xaar ca biti du dugg ci sama jataay boo ñëwee fi man bay dem li nga fi jële boo ko sàmmee du la toppal mu daa sol yére yoo xam ni yu ëpp lay doon jëmm jëm rawatina loxo mbubb yi da ko daa ëpp xëy na loolu damay wax ne ci la loxo mbubbi murid yu guddi yi ak yu rëy yi xëy na foofu la jóg mu daan koo xam ni léppam doole la ko daa defe ak kàttan wax ne ni bu ma saa wax allahu akbar ci jàkka ji ñépp ko kuy dégg mës na def dara ci ak tàññeer wala ak doy bu ma saa di dox dox bu gaaw lay dox ku ma sa àndal moo lay jiitu waaye la dox bay gaaw gaaw du yàq dara ci ak dalam ak wegoom mu nekkoon ab gawar bu mën a war fas ba naari gànnaar yi bokk na ci leen gënoon a yéem mooy ni mu rafete woon nu muy ware fas ak nu mu koy dawale musu la wax du yàlla gërëmul waxam jëpp digle lu baax la daa doon ak tere lu bon mu nekkoon ku gaaw a tontu it koo xam ni tontu li dafa mel ni mi ngi ci tuñ li ni ko wala fi waxee loo wax fa saa sa lay tontu day jóg
mu nekkoon ku farlu ci jaamu yàlla yëpp mësula tiim ci dundam benn yoon la ko mas a def te ba mu amee ndox fay na ko sëñ Basiru nee na dafa daa def buy dem di tukki satalaam dafa am ku ko dénk benn bis nag kam dénkoon satala gi yàlla dogal mu réer ak moom ci yoon bi da ko jiitu sëñ Tuubaa ab doxam dafa gaaw ba waxtu wa jotee mu wër dëkk wër gisul waaja nee na keroog ba waxtu wa naree jeex xëy na ca la tiim waaye keroog la mujj jox nit mu di ko ngàbbal ak satalaam waxtu ne satala gii def ndox mi muy jàpp moom moo ko yor ko dara mosu koo tee tiim itam sëñ bi daana wax na ci Minanul Baaqil ne mas nañoo fekk wéradi gu ko dal lu mel ne taab gu ko dal ci loxoom di génne deret ak dët ba der bi xolli ko bu gisatul dara lu bokk ci der bi mu yàpp xonq cur di feeñ ci moom nga xam ne loolu lislaam may na la yow nga bañ cee def ndox ndax ndox mën na koo gën a yeex a wéral wala mu yokk jàngoro bi waaye Sëñ Tuubaa lu mel noonu daw ko tee jàpp da ko daa bomb góom bi nee na ba deret ji di sotti ko ba yow mi ko fekkee da nga jàpp ne loxo bi daa saxul ci jëmm jooju teewul da ci daa boole di wax loxo bi naan ko ayyatuhal yadu sawaun damiti aw baliti fa ana abdun ma'muru wa inni la maadin fii ma umirtu bihi bu la neexee nga deretal bu la neexee nga wér bu la neex defal waaye man jaam laa bu yàlla digal faw ma jàpp julli gune it da ko daa jàppal moom dara wax ne man du ma bokk ma ci jëfandikoo ay seel dara wax ne ndax xam ne lan mooy seeli diine du seeli diine du seeli aada dara wax ne seeli diine mooy mel ni njàpp nga julli ci ñaari farata loolu mësu ko def ci dund waxtu wu ne mës a teqale kooku njàpp te julli gune it da koo jàppal bokk na ci di gën a yéemul Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni mësula am néegu tëdd mësula nelaw guddi bokk na ci li gën a yéemul ci moom it mooy koor mën nañ ne da ko dëkke woon waaye ni mu daa wooree mooy yéemu mooy Sëñ bi wax ne kaana yaqbil layaali wal ayyaam mooy dadaa dajale fan yu bare yoo xam ne dara lu dugg ci gémmiñam mooy lekk daanaka foofu ko woon a boole ci mbiram muy jëmm jooj yi nga xam ne noonu la ko yàlla bindee ci farlu ak pëstéef nga xam ne dafa gane rek feeñ yàlla moo ñaale ko pëstéef boobu xam ngeen ne ci njëlbeenam ay kilifa yu baax daje nañ bëgg ko boole buuru adduna muy lu ñëpp xam xisa bu ñëpp teewlu sëñ mat la mi tudd ko ci Irwaawu Nadim waaye la ma ciy teel mooy lam leen tontu mooy qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla maa xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi maanaam yàlla la mas a jàpp yàlla la mas a doyloo yàlla rek moo ko doyalit ba mujj ñu jàppoon ne sax dafa ënt xelam ngir lim dëddu waa adduna jëm dëgg mar yàlla qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki yàlla defal ko tawfeex itam xam ngeen ne bu ñuy wax tarbiya al manhaj tarbawi li Cheikh Khadim tarbiya ruuxiya borom xam-xam yi tasawuf yi rawatina dañuy wax ne ki koy def faw mu dajale ñaar mooy benn day am xam-xamu sharia ak xam-xamu li ñuy tuddee xaqiqa dañ leer léegi lan lañ jublu ci xam-xamu xaqiqa mooy xam-xamu gaa yu baax ni nga xam ne mooy lay jàngal nan ngay rataxale sa diggante ak sa borom dañ ci ñëw léegi waaye ñaari xeetu xam-xam yooyu yëpp it ci gàttal rek mën nañu wax ne Sëriñ Tuubaa da cee géeju woon bu dee xam-xamu sharia yii nii ci jamonoom xamuñu woon ku mel ne moom ci xam-xam ndax li ñuy jàng lépp jàng na ko ba jàng xeet xam-xam yoo xam ne daawuñu ko jàng fii ci réew mi
dina wax lu bari ne Sëñ Tuubaa borom xam-xam yi mu taseel jamono ñoo ko tazkiya ci wàllu xam-xam ñoo wax xam-xamam bu leen yéem kenn ku ne fànn gi nga xam boo tasee moom dangay mujj mu yéem na ci fànn boobu uda baaw yi dinaa ci misaal li kenn ci ñoom wax ne Ahmada Bamba yaa axa tagarrubi afa yaxillu laka zulmul arabi bi axdi naxwihim wa axdi adabi wa axdi juudihim bi xayri wala mooy Cheikh Ahmadou Bamba lan moo tax ngay tooñ arab yi xam-xam yi nga xam ne ay xam-xami arab la ñu xam ko nga ñëw gën leen koo xam loolu ak tooñ la kon kooku firndeel na te ab adib moo ko wax bu mag bu ñu xam noonu la meloon ci xeeti xam-xam yi jël si bu dee ci wàllu fiq masalan wax na ne xeeti ngir yëpp yàlla doon na ko mooy jox na ko mu xam ko warastani fiqha al imami maliki alayhi ridwanu ilahi maliki qad qulta li minka mun al latifa warastani fiqha abi xanifa warastani fiqha al imam shafii minka wajudta li bil manafi ya xayra qaidin xamidin xumida warastani fiqha al imami ahmada mooy xeeti ngir yi am ci sunna yëpp ñeenti ngir yooyu seeni fiq du cee génne yàlla da koo may rek ci xar baax ni waaye dafa amoon seeni téere ñoom ñëpp kenn ku ne gis na Cheikh Abdullah al Alawi borom al minaxul miskiya fi siiral mbakkiya sëñ bi tukki ba mu ko yónni woon ca Égypte mu wutali ko mbooleem xeeti téere yi nekk ci xeeti ngir yooyu ma tudd yëpp noonu la xamee woon xeeti ngir yëpp xeeti xam-xam yëpp it bu dee ci wàllu yàlla dañuy tudde xaqiqa loolu moom mooy géej gi ndax pëstéefam dina wax ne Sëñ Tuubaa pëstéefam moom la mbindeef dul amati lépp lu mu am ci yàlla dëgg la tawfeex suñu borom ak inaay suñu borom moo ko topp waaye pëstéefam dafa kawe kawe goo xam ne kenn mësu ko dab ci pëstéef ak yitte ju kawe dafa gane àdduna fekk ay waajuram di ay qaadir mu jëloon al wirdul qaadir yi wirdul qaadir mën naa ne moom la jëfandikoo ba ni mu sañce nii Tuubaa li ma jàpp mooy qaadir la woon ba ni mu sose yoonu murid qaadir la woon teewul nag jël na yeneen wird yi lu mel ne wirdu saadali sëñ Basiiru wax na ne jëfandikoo na ko juróom-ñetti at wirdu Tijaan jëfandikoo na ko juróom-ñetti at nee na itam waaye yooyu da koo jëloon rek ngir barkeelu ci jëfandikoo ko loolu xam ngeen ne lu borom xam-xami tasawuf yi di def la lu ñuy saxal la itam xeeti wirdu yooyu itam mu jëfandikoo ko ba luñ cay am mu am ko ci xam ngeen ni jël wirdu yu xaadir rek yitte jëm ci def ci jël ko ci ngay positifam ak pas-pasam ak yitteem ju kawe mooy jël na ko fii ci réew mi ci ñi ko daa joxe fii loolu dañu ko mu dem ca Az Camara ki nga Xaas Camara ca Ndar loolu dañu ko mu dem fa Mauritanie ca Baabul Cheikh Sidiya jëlati ko fa moom ngir am sanat bu wër ginnaaw bi itam xam ngeen ne bi ñëwee ba Touba ci la wax ne ci la ko Cheikh Abdul Qadir Jeylaani feeñu joxal ko boppam wird bi taxul loolu doy ko ginnaaw bi la jaayanteeg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ba bi mu demee ci géej gi nee na Seydina Jibril ci boobu moo ñëw nangu ci moom xeeti wird yi mu yoroon yëpp suñu borom jox ndigal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw joxalaat ko boppam ñetti wird yooyu wirdu Qadir ak wirdu Tijaan ak wirdu Saadali mu di ko jëfandikoo ba bi mu ñëwee ci réew mi xam nga moom la daa joxe mag ñi ci ëpp njëlbeen moom leen daa jox ñëw ba Mauritanie nag la ko yàlla jox wirdu boppam woo xam ne mboolem la nekk tey ci des yëpp mi ngi ci ni ko Cheikh Mouhamadou Bassir waxee wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamii laa taxaafu kapta mooy boo jëlee wirdu jël nga yi ci des yëpp am wirdu itam xam nga ne mboolem yi wirdu yi ci des yëpp la ca ne mi ngi ci wirdu murid boobu kon wàllu leeru yàlla wàllu dox jëm ci yàlla ak tasawuf xam ngeen noonu la ci meloon li ñu al ilmu laduni mooy xam-xam bi yàllay baaxee ñi ragal yàlla di leen ci xam-xam fatx boobu al azam loolu lépp yàlla defal na ko ko ba defal ko yu kawe sunu dégg moom Sëñ Tuubaa wax na ne
laqanani lmuuxi li ambiyaihim bima bihi axuudu fi diyaihim maanaam yàlla mi waxyu yonente yi mooma sa xam-xam ilaya qaada allahu ilma al awliya wal ambiya wa rusulihi kal ambiya wa rusulihi fi nayliya dana wax itam ne nazaa man yafalu ma yasha al ulum wa yumnaha liya bi kawnihi al alim yàlla mii def lu ko soob nga xam ne dara tënku ko sharia loolu la tënk waaye yàlla dara tënku ko lu ko neex def yàlla moom mi nga xam nag lu ko def moo jël xam-xam yépp jox ma jël seeni barke itam jox ma kon bu dee ci wàllu ñaari xeet xam-xam yépp noonu la ko yàlla wërsëgale mu dajale xeeti xam-xam yépp yu zaahir ak yu baatin yàlla itam waajal ko ngir mu yeesal diine ji ni ndax da ko daa ñaan ginnaaw bi ñu gis muy wax ne fi mu ne nii maa ngi ci am naa ndigalul yeesal diine wa bi jaddidi sabil ñaan na ko ba tey bidaa ilana wadami lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu loolu ak ñaan la ak yéene ju amoon ci yeesal diine waaye gis nañ ko muy wax ne ujaddidu shariata almutahara inshaa walxaqiqata almunawara ujaddidu tawxida walfurua maa tasawufin xawa burua leer na itam ne du tege ne lislaam moom màggat waaye xol yi koy dund ñoo ci la màggat ak ni ko nit ñi jëfandikoo moo tax dafa wax ne diinun siwa islaami yi laa yuxmadu inda ilahi wa bihi nu jaddidu mooy wa bil islaami nu jaddidu mooy li màggat ak li yàq ci lislaam lañ koy yeesale loolu kon mooy gàttalu Cheikh Ahmadou Bamba bi ko yàlla santee nag mu war a yeesal diine xam ngeen ne ci la taxaw nag di yeesal diine xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónni da ko jox ñetti xeeti mbir yoo xam ne dafa wax ne moom la ko yàlla def la mooy mission ci kaw suuf te loolu mës na ko dégg ci ñaari aaya li mu wax ne kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina loolu moo ci jiitu wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba walxikma ak fi mu wax ne huwa alladi baata fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma mooy yónente bi yàlla da ko sant muy nett li wax yàlla jii nii ak di wax kiimaani yàlla yi ci adduna bi di ko feeñal ngir nit ñi dolli ko ngëm la ca topp mooy di taskiya ñi ko topp ak leen jàngal nag diine ji muy xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa alkitab wal xikma ñett yooyu nag képp ku yàlla tawfeexal nga war a yeesal diine faw ci ñett yooyu rek ngay liggéey ñett yooyu mooy doon sa mission mooy di waar nit ñi di nàmm seeni ngëm ak seeni pas-pas ak di leen tazkiya mooy di leen defal li ñuy wax ak tarbiya ruuxiya ñetteel ba nag mooy di jàngale xam-xami diine yii nii muy xam-xami sharia yépp rek bañ cee génne benn loolu nag la Sëñ Tuubaa nekkoon ci kaw suuf bu ko defee kon liñ ci tànn bu ngeen seetloo ko de mooy xaajub ñaareel mooy tazkiya bi wala tazkiya manhajam anam gi ko Sëñ Tuubaa doon defee loolu lañu war a waxtaane kon tazkiya nag dafa laaj ab sëriñ waaye li may jëkk a wax mooy lépp lu ñuy def nitu yàlla yii nii Sëñ Tuubaa ak mboolem gaa ñu baax ñi lépp lu ñu def bul sikk ne ci alxuraan lañ ko ballaloo ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam man ngaa xam fa mu tegu mën nga koo réere itam loolu moo ci am bu dee ab sëriñ dinaa wax lu bari ne mës na koo déggee borom xam-xam bi dañ koy misaal ci di dox ci ay yu bare bari ci alxuraan suñu borom wax na ne wa li kulli qawmin haadi mooy nit ñu ne yàlla wutal na leen ku leen di jubbanti di leen gindi yàlla suñu borom it wax na ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan ku yàlla
taw feexalu da nga am na nar a gindiku dara dul booleeg waliyul murshid mooy wali wu lay jubbanti irshaad bu lay defal irshaad ñu gisit si na Muusa ba ko yàlla yabalee ci jaamam boobee ba mu demee da ko wax ne ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan mooy irshaad boobu moom lay wut si ceew sëriñ ba itam lam ko wax mooy ne ko inna lan tastatia ma'i sabran mooy yow mënunoo ànd wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran mooy li may def doo ko xam te man nanguma ko laaj te bëgguma koy lëñ bët ak wax ci li may def da ngay noppi rek ndax la koy firndeel mooy lam ko wax ne ko fa in ittabaatani fala tasalani an cheyin xatta uxdita laka minhu dikra boo ma toppee dégg nga bul wax bul laaj da ngay digloo rek ba keroog ma lay leeral li may def loolu ak yeneen aay yu bare bare ci la borom xam-xam yi sukkandiku ci ne beneen sëriñ bi ñuy waxtaane muy sëriñu tërbiya lu mënta ñàkk ci nit ki la ndax sëriñu taalim muy kii jàngale kooku da lay jox rek xam-xam yi su la neexee jëfe su la neexee doo jëfe sëriñu tërbiya nag da nga koy jox ci sa bopp mu sañ a jëfandiku ci yow sañ laa digal sañ xel mooy jaayante gi ñuy wax loolu boo ko joxee ba noppi nag moom mu jaar ak yow ci manhaj ba muy jaar anam nga muy jaar ci tërbiya la ak yar sa ruux xam ngeen ne nit ba tey bala maa dugg maa ngi guddal waaye nit ñaara ko set mooy yaram bii nga gis nii ak ruux gi nekk ci biir yaram bi ak donte foofu ab bari nay wute ci borom xam-xam yi ñii naan nekk na ci biir nekkul ci biir moom ruux gi waaye lu mën a xew dama koy wax noonu ngir moo gën a neex a dégg mooy ruux gi mooy an nafxa ruuxiya nafxa ilahiya bi nga xam ne moo nekk ci biir jëmmi doomu aadama ruux googu nag ak yaram wi bokkuñu lu ñuy yittewoo yaram wi dafa am lu ko neex am lu mu bëgg muy lekk yeeg naan yeeg mbiri àdduna yi nii ak lu mel ne sëy yaram wi itam xam ngeen ne day feebar bu feebaree da nga ko yóbbu hôpital dafa am docteur boppam boo xam ni yaram wii la xam moom boo ñëwee mu seet la bindal la da nga am ay garab yoo xam ni boo ko jëfandikoo ndam la waxee da ngay wér ruux gi itam noonu la demee moom it dafa am lu mu bëgg am loo xam ni moo koy dundal am loo xam ni ca lay dund ami docteur yi boppam itam nit nga xam ne sa yaram wii nii léeg-léeg mu feebar ba li mu gën a bëgg lay gën a bañ léeg-léeg nit ki wéradi xéewal yi gën a neex ci moom lu ne ceeb ak yooyu mooy gën a naqari ci bakkan nga xam ne bu ko xeeñee rek muy waajee wàcc fekk ceeb bi ma nga fa mu nekkoon yow yaa wéradi waaye ceeb bi moom dara si ko ci ruux itam dañuy wax ne li mu gën a bëgg mooy yàlla ak lu jege yàlla bis bu ko bañee rek dafa feebar bu feebaree nag am na docteur boppam yoo xam ni ñooy docteur yi ruux yi ñoom seen yitte ak seen xam-xam mi ngi jëm ci nan ngay def ba sa ruux bi wér pelek ba du am sago ci yàlla loolee nag Sëñ Tuubaa da ko daan misaal ci loolu moo jur tarbiya Sëñ Tuubaa da ko daan misaal ci lu gàtt ci waxi wolof mi ngi ci majmuwa bu mag bi dañ ko bind ci arab waaye ci sànn wolof la woon ci majmuwa bu mag bii ñu mool ci jamono seen seetlu gàttal gi mooy Sëñ Tuubaa da wax ne ku ngeen gis ci jamono ji bu leen sikk ne murid la da cee am ñu jébbalu si am ñoo xam ne jotuñoo jébbalooguñ ne murid nag buy doog a jébbalu dafa mel ne xale liir bu juddoo ci buy doog a judd liir xale bu ndaw buy doog a judd daal ci teg ne ndax xam ngeen lenn lu xale bu ndaw buy doog a judd mën a jëfandikoo lu weesu weenu ndeyam maanaam soow may balle ca weeni ndeyam ñu ne ko déedéet loolu misaal bi mooy murid bii doog a jébbalu itam yoon wakub sëriñam teg dong moo ko mën a jariñ leen lu mu ca dolli day sonal boppam waaye loolu du ko jural benn njariñ da koy gàllankoor sax wala mu sonal ko wala mu indil koy jafe-jafe
sëñ bi tekki ne xam ngeen ne itam liir buy doog a judd fu ne bu nampul day faatu faw mu namp te soow mi bale ci wenn ndeyam rek la mën a namp te jigéen it du nampal kum gisul faw liir bi itam mu taxook ndeyam njëlbeen gi loolu mooy murit bi faw mu taxoo kub sëriñam ci njëlbeen gi mu di ko nampal ca anam lam koy digal ak yoon wam koy jaarale mu di ca jaar te bañ ca boole leneen loolu lañ ci dégg sëñ bi teg ca ne liir bu ndaw xale bu doog a judd itam waxtu wu ne xale yi nga xam ne seeni ndey dañoo bari soow dañuy wuute ak ñi nga xam ne seen ndey amuñu soow loolu lu leer la te neex a dégg sëriñ bi nga xam ne day sëriñ bu matub sëriñ di digle di tere di tërbiyee di orienté ki nga xam ne moo topp ci moom kooku day wuute lool ak sëriñ bi nga xam ne matutub sëriñ du la digal du la tere bàyyi lekk sa sago ak sa bànneexu bakkan sëñ bi teg ci ne yéen seen ndey moom am soowam du jeex mukk te mooy ndey mur yëpp di sunu baay di sunu lépp da ci daa teg itam ne képp ku nàmp ci moom di nga am xel te di nga màgg ak jàmm te di nga am kattan moo tax da ci daa teg ne na ngeen sax ci seeni ndey njëlbeen gi mooy booy doog a jub saxal bi moom mooy tërbiye googu ñu lay defal mooy formation la boo xam ni mënta ñàkk ci wàllu sa ruux ak sa jëmm ak sa jaamu yàlla sëñ bi da ci daa teg itam ne na ngeen sax kon fi seeni ndey ba kër ñu leen di feral waaye kuñ ci feral nag na nga moytoo mëq suuf na nga lekk ci ñam yi nga xam ne moom lañ war a lekk te moytoo mëq suuf ndax ku mëq suuf da ngay feebar te ku feebar mën ngaa dee xam ngeen luy mëq suufa mooy adduna ak waa adduna mooy suuf ñam yu baax mooy moytu adduna ak dëddu ko ak waa adduna yëpp adduna mooy mbooleem lu xaraam ak lu yàlla xaraam lépp lu dagan yàlla bëgg ko loolu ci àllaxira la dugg ci adduna loolu mooy gàttal bi net li bu gudd la sëñ bi da caa teg ne xam ne jigéen joo gisit yitteem mooy doomam jim am kawe mboolem xale yépp ak doom ñëpp sëriñ boo gisit ci misaal rek kon bu sañoon ab taalibeem mooy jiitu ñëpp waaye da caa teg itam ne xam ne bëgg adduna dana dugal ci xolub taalibe bi loo xam ni coono bu rëy moo ko ciy génne kon da ngeen di mel ni xale ndax xale bu gisee ndeyam dootu am soxla ci keneen te bu soree ndeyam itam yitteem mooy gis ko loolu mooy gàttalu nekk li boobu loolu tënk na yitte ak solo si nga xam ne moo nekk ci ak tërbiya nga xam ne mënta ñàkk dëgg la nag duñ ko tënk ci ne faw rek nga dem def tërbiya ca daara ja xëy na mën ngaa nekk fa nga nekk sëb sëriñ bu dee rawatina jamono ji ak ni jamono soppi ko jàpp naa ne nit ki mën a nekk fa mu nekk waaye la am solo mooy diiru ba muy door a jébbu doom mboolem la ko sëñ bay digal ne ca tënku te tënk ca boppam te bañ a juyoog moom loolu laa gis ne mooy gàttal gi ci buñ ci bëgg a jariñu ci jamono jii nii Sëñ Tuubaa nag loolu kon moo indi yoon tërbiya xam ngeen ne bis bi fi sëñ Maamoor Anta Sali jógee at ak nangam ginnaaw ba la xëy bis daara ji nga xam ne moo doon daara sëñ Maamoor Anta Sali nga xam ne jàngale lañ fa daa def rek mu xëy dugal ca tërbiya ruuxiya ni ko sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nettale wax ne koo xam ne jàng kese rek la bëgg na seeti ku ko jàngale koo xam ne daa bëgg a jaar fi nu jaar bëgg a am li nu am bëgg a dox ci dox bi ni doxin bi ñu doxee na toog ñu ëpp dem ñu gën a néew toog loolu yi wax nañ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax te loolu bind na lu ko firndeel li mu wax ne wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidaci tabshiruhu xadimahu bi fasdaci amarahu salla alayhi llahu fi l ali walsaxbi wa man walaahu bi an yucallima almuridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digal mu dal di tàmbalee woote jëme ci yàlla
mooy di jàngale di jàngal murid yi ko topp di labiré itam mboolem ñi nangoo ak labiré ci jullit ñi anam gi mu doon tërbiyaa nag bu ma koy tënk li ma dégg ci delluwaay yooyu ma wax léegi ci njëlbeenu waxtaan wi mooy sëñ Basiir dafa wax ne ku ñëw la muy jëkkeeg yow awwalu maa yaxuduhum bihi noonu la ko waxee la muy jëkkeeg yow mooy taqriiru waajibaati diini wa mandubaatihi feneen mu wax ne taallumu faraid al ayaani min tawxidin wa fiqhin wa tasawuf wa kaana jullu maa yataallamuuna bihi min tawaalifihi li kawnihi aclama bi maa yunaasibu zamanahu wa ma huwa awlaa bi taqdim mooy ku ma saa ñëw fa muy jëkk jaar ak yow mooy jàng loola say farata ak yi mënta ñàkk ci diine loolu sax nee na da leen koo taalifaloon ay yére seet yi nga xam ne moo gën a yitteel ci diine mu gàttal ko ci ay téere te def ko ay téere ñu di ko jàng ku njëkk a ñëw ku mas a ñëw foofu la loolu la jëkk yow mooy jàng gis nañ sëriñ Cheikh Foras sëriñ Cheikh mu sëriñ Muntaqa téere bi mu dënd ci Cheikh Ahmadou Bamba tudde ko boo juumul xayaatul murabbil hakim noonu la ko tudde boo juumul wax na ci ne sëriñ Muntaqa wax na ni maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu jébbalu see ci sëñ Tuubaa risaalatu abi Zaydin la ko njëkk a jox moom la ko njëkk a jàngaloo loolu dégg nga ci lu bari mooy maam Cheikh boobu fekkoon na mu jàng ba sori risaalatu abi Zaydin kenn du ko tàmbale kon noonu itam mu jaaree maam Cheikh noonu la jaaree njëkk ku ñëw la muy jëkk a def mooy sóob la ci nga jàng sa diine te loolu moo boo doon xool mbindum Sëñ Tuubaa moo ko fees wax na ba tey di ko digal murid yëpp alayka yaa muridu bi taallumi fa innahu mutahhirun min zulami am na fu mu bind itam mooy fii dafa wax ne dénk naa la yow murid bi ngay jàng am na feneen foo xam ne ci majmuwa bii Sëñ Blaat génne woon dafa wax ne yéen murid yëpp dama koy wax rek ci wolof ma nga ci ku ci bëgg dellu mais dafa wax ne yéen murid yëpp maa ngi leen di digal ngeen jàng seen diine fa man qabila fal yuqbil wa man lam yaqbal fala yalumanna illa nafsahu fi l axira képp koo xam yéen murid yëpp li taalamu ayuha almuriduna anni amurukum bi taallum fa mu la wax di tàmbali fa man qabila fal yuqbil mooy yéen murid yëpp maa ngi leen digal ngeen dem jàngi seen diine ku nangu labiré gii ma leen labiré na ca gaaw daw jëmi koo xam ne nangu woo li ma digle nag buñ demee yomal xiyaam bul yedd ku may sa bopp loo gis na nga xam ne yaa ko teg sa bopp wax ju rëy gi noonu ju tàng ju raglu itam ci Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom lañ aj suñ lépp mu wax ne nangam ji boo ko defut yomal xiyaam bul yedd kenn ku may sa bopp fala yalumanna illa nafsahu fil aaxira wax jooju da caa toftal jeneen wax ne walladi amartukum bi taallumi huwa maa yusaxihu aqaida sunniya li ma leen digal ngeen jàng ko itam mooy lii may bëgg a wax mooy tawxid wal amal alsaniya maa yusaxihu al aqaida sunniya wal amal alsaniya mooy tawxid ak fiq rek ak mbooleem ak tasawuf mooy liy defar pas-pas yi di defar jëfi cër yi te loolu mooy xeeti xam-xam yi tawxid fiq tasawuf foofu dajaa teg ne fa man lam yaalam shay'an minha wa lam yasal anha walaw bil ajamiyati wa mada kama shaa fa in laqiya rabbahu xasira indahu yowma alqiyama képp koo xam ne jàngoor yii may wax nii laajoo ko itam ci wolof mooy làkk wi nga xam laajoo ko ci ba xam ko di ko jëfe di dox rek nim la neexee boo taseeg sa borom ëllëg di nga perte loolu wax Sëñ Tuubaa teg ci itam ne na ngeen jàngal seeni doom wa allimu abnaakum wa azwaajakum wa kulla man taallaqa bi adyaalikum ma awjabahu llahu alayhim wa illa fa sawfa tusaluuna yowma alqiyaama na ngeen jàngal seeni doom ak seeni soxna ak ku aju ci yéen ku ko ci defut nag na nga xam ne yowma alqiyaama dañ la ko laaj yi wax la yu mat a bàyyi xel ci wax Sëñ Tuubaa ginnaaw suñ lépp ci moom lañ ko aj
waxam ak xeeti xuppi yii nii dafay aaje dégg bu daa wax itam ne bu ngeen dee jàng ne dafa am yéene ju jàng laaj jàng itam bul jàng rek ngir bëgg nit ñi ne am nga xam-xam ak di puukarewu ci xam-xam déedéet loolu taxul warul tax ab murid di jàng bu ngeen dee jàng da ngeen ca yéene awwaluha al xuruju min dalaali li nga ci jëkk yéene mooy génn ci réer la cay topp mooy soo jàngee ba xam nga jariñ ci mbindeefi yàlla yi ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne fi mu ne summa nasihatu li ahlil baari xayru min al jihaadi fi l kufaar laa biree nit ñi moo gën sax jihaad ci noonu yàlla yi ñetteel ba mooy dundal xam-xam ji yi nga yéene li nga yéene ci jàng ñeenteel ba mooy li nga jàng jëfe ko boo gisee am na feneen foo xam ni dafa wax ne feneen maa ngi guddal mel ne te am na feneen foo xam ne dafa wax ne nañ ko tegalee nii mooy awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min altawxidi muntahijan qabla istigaalihi bil infiraadi bildikri waxdahu wa biljihaadi muntahijan madhab ahli sunna maa aljamaati wa tilka aljanna id zulumaatu bidaati irtiqaadi takufu anwaar ittibaai alhaadi mooy bala ngaa jublu ci tudd yàlla yu bari ak jàng alquran bu bari ak jàng xasida yu bari masalan qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi bala ngaa dugg ci jihaad ak sa bakkan ak di tudd yàlla lu bari li jëkk ci yow taalibe bi mooy nga jàng xam-xamu tawxid awalu waajibin ala al-muridi taxsilu zaadihi min at-tawxidi qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi wax du am solo bi noonu mooy boo duggee ci tudd yàlla yii nii dafa bari yu lay feeñu yooyu nag su fekkutoon nga am xam-xam tawxid bu wér yàlla mën laa nattoo ngay ñàkkee ci sa borom masalan ndax dafa wax ne id zulumaatu bidaati irtiqaadi takuffu anwaar ittibaai lhaadi loolu mooy jëkk kon ci murid mooy jàng xam-xam tawxid wa baadahu taxsilu maa yusaxixu bihi furud al ayni boo ci jógee nga jàng xam-xamu fiq loolu caa teg ne wa baadahu yasluku inraam al wusul ala yaday murabbin yaqfu rasul aw kama qala radiallahu anhu wa ardaahu mooy boo ci toppee nag boo ci jógee ci ñaar yi mu wax nag nga doog a jébbalu ji nag wutum sëriñ su fekkee bëgg nga àgg ci yàlla waaye yaquluhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada mooy sëriñ bi na jaar yow ci xam-xam ak jaamu yàlla ak sariya bis bu la digalee lu yàlla aaye nee ko fa ñukk fa man ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka bu fekkee nag ci li neex yàlla lay jaar yow moom bul ko mooy mukk melal lépp néew fi wetam lu mu la digal defal lu mu la tere bàyyi kon njëlbeen bi li ñuy jëkk yow moom Sëñ Tuubaa mooy wàllu xam-xam mooy jàng loolu sa diine ba ca topp suñ bésir dafa wax ne mooy fatmu nafsi an malaadi dunia wal iraadi an il jaahi wal maali wal inkibaabi ala al amali saalih wa ixlaasi niyati fi kulli cheyin wa taxarri li maqasidi sharci wa xikmatihi fi kulli amrin boobu bu am solo la mooy boo jógee ci jàng lam lay sóob moom sëñ bi mooy jëfe li nga jàngoon rek xoy-xoy adduna yi mu fexe ba mu di la digal nga di ko génne ci sa xol nga génne adduna ci sa xol bànneexi adduna yi nga xam ne day dog ab jaam di yàq digganteem ak boromam yooyu yëpp mu di la digal nga di ko génne sa xol rawatina daraja ak alal yooyu moom Sëñ Tuubaa daa xam ne ku ma sa ñëw la muy def mooy fexe bu mu génn ci sa xol moom bëgg daraja ak bëgg alal ku ma sa ñëw la muy njëkk a def ci yow mooy ak woyof xam nga ne murit ba léegi si jeexi jooju mi ngi fi woyof bi ni nu yàlla defaree tawfeex waxtu wu ne nu mën a toogandoo fi suuf nga xam ne toog ci kaw ak toog ci suuf sax moo ni dàqal toog ci kaw loolu ci jeexit loolee la jóge te loolu lu rëy la am na kenn ci góor yàlla yi daa wax ne mbooleem jihaad yi góor yàlla yi def ak not gi ñu not seen bakkan lañ bëgg a am rek mooy toroxlu googu ak woyof googu ak bañ a gis seen bopp nee na loolu yow foo ko amee yëgal ne waliyu nga
kon sëñ bi foofu la daa jëm ak ñoom mooy fexe ba jëmbal ci seen xol bëgg yàlla dëddu àdduna ak dem luy daraja këpp nag ci jëm di jëf lu baax ak di sellal seeni yéene ci lépp lu ñuy def jiital ci yéene te lu ñuy def it mu dëppoog ni ko yàlla bëggee ak ni ko sariya digle da leen daa wax ne loolu lépp li ko dajale mooy ragal yàlla baatu ragal yàlla da daa wax ne wa'lam bi anna al fatha wal anwaara wa zuhda wal irfaana wal asraara tunaalu bi taqwa wa iksaaril wara fatxu ak xeeti leer yépp ak secret suñu borom yépp soo ci bëggee jot amul lu ci gën a gaaw ragal yàlla ak sàmm moo tax sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana wax ne sëñ bi li mu woote weesuwut ixlaas sellal looy def yàlla rek tax ngërëmul yàlla dong ñor la loolu sëñ bi wax na ci lu bari wax na ne képp koo xam ne jëf na jenn jëf te ak sellal lanu ko na xam ne jëf jooju des koo koy xëppaat moo tax ñu bari jàpp ne ñu ngi ci dara te fekk nekkuñ ci dara loolu sëñ waxi sëñ Tuubaa la kon loolu mooy ñaareel bi ci gàttal rek mooy la nga xam dalay sóob ci nga jëfe ko ñetteel bi ci bu ni gàttal mooy li sëñ Mouhamad Ami Diop Dagana wax ne alhamdu ala dikril kasir mooy diirub ñu leen di tërbiyee ci daara ji da leen daa digal waxtu wu ne ñuy tudd yàlla waxtu wu ne rek ñu nekk ci yàlla sëñ mat la mi doon wax ne bil haylalati wal qasaidi wa dawaami taharati wal i'tizaali an innaasi wa xususan an innisa mooy waxtu wu ne nga saxoo laab te moytu ab jaxasoo nit ñi rawatina jigéen ñi ak soxna yi góor ñi nekk te góor ñi jigéen ñi nekk te jigéen ñi ñu saxoo nag di tudd yàlla laa ilaha illa allah mukk fu ne ñu di ko fa wax di ko yuuxu ak di jàng xasida yoo xam ni du jeex mukk itam waxtu wu ne rek ñu nekk ci ak kenn ku ne itam lam la sant ci xeet tudd yàlla nga nekk ci xam ngeen ne Sëñ Tuubaa boo duggee ci biir kër yi fenn fu ne nga gis ay xeet tudd yàlla yu bari yoo xam ne Sëñ Tuubaa ko jox mag ñi al wirdul maaxuuz daana ko joxe sëñ mën la wax na ne ku masaa ñëw ci moom dal daa wax ne su fekkee ne yor nga weneen wërd dalay wax ne soo ko mënee booleeg sama wërd wii de loolu nuurun ala nuurin soo ko mënut nag nga yem ci sama wërd wii te xam ne dajale na mboolem yi nekk ci la nekk te ca des teewul nag daana joxe yeneen lu mel ne ci mujj gi sëñ bi sil wax nañ ne daana def ku ñëw ci moom sax bind na ko sëñ Tuubaa bind na ko mi ngi ci majmaa bu mag bi wax na ne murid yëpp diggaloon na leen ci mujj gi ku ne boo jullee ba noppi nga jàng fukki suuratul ixlaas ak ñaar fukk ak ñaar ndax dara wax ne loolu day maye tawxiid te jamono ji li gën a yitteel dara ji gën a kawe mooy am tawxiid ci xol iskaanu tawxiid fil quluub wax na ko lu bari mi ngi ci biir majmaa daana ak yeneen yoo xam daan ko di la xeeti tudd yàlla yooyu nag sëñ Basiru ak sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana wax nañ ne su la dugalee ci nga xam sa diine di ko jëfe dana cay sóob ci tudd yàlla bu bari Sëñ Tuubaa daana wax rek ne xayru taam lil muridi saaliki dawaamu dikri dil jalaalil maliki ab murid ñamam wi gën a neex dafa war a doon saxoo tudd yàlla waxtu bu ne ngay tudd yàlla danaa wax sax ne tudd yàlla mooy dund xol ci la xol di dunde ruux li koy dundal mooy tudd yàlla waxlam bi anna dikra xuutul qalbi wax moo tax mu daa wax ne yaa ayyuhal muridu laazim dikra man yadkuru man dakarahu taxwil amal mooy yow murid bi bul dañ mukk ci di tudd yàlla waxtu wu ne nekkal di tudd yàlla rek loolu mënoon na ci wax lu bari waaye dañ ci gàttal foofu la ca topp mooy al amalul badaniya mooy danay dugal nag ci tool yi dina liggéeyloo su la jaaralee fi mu wax nii ba noppi da ca teg dina liggéeyloo sëñ Basiru dafa wax ne sëñ bi dafa seetlu ne gox bii nii ak ñi ko topp ñu ci bari gox bi ñu dëkk ak tàyyel dafay bari nit ñi dañoo tàyyel gaaw a sonn bëggub noflaay moo tax ku masaa ñëw ci moom da lay dugal ci liggéey ak di la yëngatuloo du nangu nga toog ak loxoy neen musta nangu ku toog te defoo dara biir liggéey bi nag mag ñi foofu loolu moo leen xaw a faat ndax lekk dawuñu ko ci boole Sëñ Tuubaa bokk na ci tërbiyaam li ci gën a fës mooy lekk
du lu mu yittewoo dëgg-dëgg am na ndigal lu xorom loo xam ne xaw ma nuñ koy tawil xam naa tawil dong des ko mën a def mooy li mu wax ne wal taj'alul juu'a ta'aamakum abad loolu ndigal la waaye mu ne su ko dégg maanaam xiif na nekk sag lekk maanaam seen lekk gépp na nekk xiif mooy bu leen lekk loo xam mu ne su ko dégg am na feneen fu wax ne wa kun ladaa axdika quutan mithla man yattaru lil maytati maanaam bala ngaa lekk na médd dagan ci yow loolu ci la mag ñëpp nekkoon dinaay nett li loo xam ni ki ma ko nett li ku ma wóolu la ku ñu wax sëñ Aliou Ñang fële ci Daaru Muxti la dëkk moom bi mu Sëñ Tuubaa ñëwee fii ci Njaaréem da ko woolu du gudd la waaye gàttal gi laay wax rek li ma ci bëgg a indi mooy sëñ bi da ko woolu di fàttali konte ak moom sañtu Tuubaa bu njëkk ba ndax da caa bokkoon nee na fekk moom ba muy ñëw ci sëñ bi mbërum làmb la woon moo xam ne fàcc tàkk la tuddoon sëñ bi da ko noo tudd mu ne ko fàcc tàkke mu ne ko Aliou Ñang fàcc tàkke du tur soppi tuba sëñ bi wax ko ne ko yow de xanaa ci sanc ba nga bokkoon nee na mu ne ko waaw daal di koy laaj ñuy fàttali konte nee na mu wax ko ne ko foofu booba de dañ faa def ñetti fan yoo xam ne lekkuñu naanuñu ca ñetteel fan ba nga indil ñu xaal jox na ko mu ne ko booba de sama borom moo ma xamal ne ma gaa yi nga àndal du ñuy malayka jox leen ñu lekk te naan ma xool gis ne lekk ak naan xaal boole na ko moo tax ma indi leen xaal li ma ci bëgg ni mooy noonu la dox ak ñoom moom wàllu lekk ak naan yooyu bokk daanaka xaw ko woon a boole ci biir moo tax xaw nañoo faatu ñoom mu di njëkk ànd ak Sëñ Tuubaa bokk na ci li leen doon sóob mooy du bañ a dugg lu sa yoon nekkul noppi dana wax ne qallilil kalaama fil fuduli wa qallilil kalaama fil fuduli in taqsid ridwaana yaa xalil boo bëggee am ngërëmul yàlla del néewal say wax rawatina ci lu amul njariñ ay nelaw it daanaka dawuñu ko def chef la daana wax mas naa wax ne waxtu nelaw ginnaawam lañ ko xam heure nelaw ngay tëdd di nelaw ni di xaari nelaw loolu ginnaawam lañ ko xam jamono nit mësta ñime mu woo la nga nekk ci ngëmbeen te waxtu ne mën laa woon moo tax lekk ak nelaw ak yu demee noonu yooyu moom daanaka dawuñ ci xaw a jaar ñoom mag ñoom te loolu mooy li koy firndeel mooy li sëñ bi wax ne al akla qallil wal manaama yaa murid wala tuxaaliti alladi laysa yufid mooy sa lekk na néew say nelaw na néew te sa jaxasoo it na néew rawatina ñi nga xam ne sa jaxasoo ñoom duñ la amal duñ la yokk ci dara bokk na ci liñ leen daa digal itam ci biir liggéey bi mooy bu kenn jëfandikoo lenn ni keneen sëñ Basiru waxin wi dafa xaw a sax wolof yi mooy li wax say alxayri mooy mbirum keneen yëfi keneen bu leen ko jëfandikoo waxin wa niñ ko wax ci wolof rek noonu la ko taari bi waaye laa taqrabu loolu da sëñ Basiru neen da ko daa baamu lu bari mooy yëfi keneen bu leen ko jëfandikoo ku ma sa jébbalu si itam da leen laaj ndax say kilifa ànd nañ ci sa ndey sa baay ndax ñi ngi dund boo ne waaw ñu ne ndax ànd nañ ci buñ ci àndee mu noonu doog laa nangul jébbal buñ ci àndu na mun la demal ba am seen ndigal sëñ Basiru nettal na ci koo xam ni daa jébbalu si te fekk ay kilifaam ànduñ ca ba mu ko yëgee daa ñëw ci daara ji di liggéey ànd ak jenn jëwri te yëgaluñ ko sëñ bi nee na ba ko sëñ bi yëgee fan yooyu lam fa liggéey sax dafa wax nañ ko xayma jox koy kilifaam noonu kon la daa doxale ñoom ci wàllu liggéey bi loolu mën nañ ci wax lu bari waaye dañ ci gàttal foofu ba ca topp mooy bu la ma saa def loolu yooyu yëpp nag lam cee teg mooy sëñ Basiru nee na summa ida ataadu l amala jamian suduran wa wurudan bila tamyisi ahadin minhum an ahad qarrabahum li fahmi l musawaat lañ cee teg mooy day tàmbali dugal ci sa bopp ne na yow kat gënoo kenn te kenn it mën laa gën ci lenn lu may gën laa ragal yàlla yëgal ne nit ñëpp ñoo yem la leen di teqale la leen di ràññatle day tax nit a gën nit mooy xam-xam ak diine loolu mooy li mu wax ne id akramul ibaadi inda allahi aktharuhum taqwan bila ishtibaahi
ak la mu wax ne cay weneen bayit ba waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira diine xam-xam rek ci lañuy rawante xam ngeen ne Sëñ Tuubaa dafa am ñu fu fekk ci réew mi dafa fekk société bi ñu di ko xaaj ñetti catégorie mooy li ñu tudde géer te mooy ñi nga xam ne yenn métiers yu ndaw yi duñ ko def loolu mooy gàttal bi xëy na danañ bay danañ commerce waaye am na métiers yu ndaw yoo xam ne duñ ko def am lu ñu daa tudde ñeeño mooy ñi nga xam ne métiers yu ndaw yooyu la ñuy def mooy lu mel ne aw wala tëgg wala ràbb wala di yett wala ñuy nettali ñu xam histoire réew mi ak nit ñi di ko nettali ak di ko wax ak di wax lu baax ci diggante nit ñi ñooñu leen tudde ay ñeeño am ñu tudde itam jaam muy keneen koo xam ne buur yi fi nekkoon ñoo ko fi créé woon mooy dañuy fekk rek ay nit tooñ leen jàpp leen di leen jëfandikoo def leen ay jaam loolu ak tooñ moo ko indi loolu Sëñ Tuubaa fekk nag Sëñ Tuubaa da ko fi jëlee woon ci société mouride bi mu taxawal nan ko fi jëlee mooy ñaari anam mooy ci wàllu takkante ay sëy la ko dindee mooy danaa jël ci ñeeño yi di jox ci gér yi di jël ci gér yi jox ci ñeeño yi di jël ci jaam yi di jox ci gér yi noonu la ko jaxasee ba mujj xamatoo kuy ñeeño wala kuy gér la ca topp mooy danaa def métier yi nga xam ne moom la ñeeño yi def mu di ko defloo gér yi itam métier yi nga xam ne moom lañ baaxoo def ak lañ leen xamee woon mu di ko defloo ñeeño yi bu mujj kenn xamatu kenn ku ne lan mooy métier mag lan mooy delluwaay loolu mën nañu wax ne Sëñ Tuubaa da ko faroon ci ñam yilifoon lañ xamoon rek mooy ab murit ak sëñ bii di sëriñ ñëpp noo bokkub sëriñ lam la gën a kawe itam mooy ak mbaaxam ak lam la jiitoo ci sëñ bi dafa génne woon ci ñoom it parloo ci wàllu tariixa wala ci ngir sax bëriwu fi ndax yëggutu dugg ci réew mi booba ay ngir parloo ci ngir waaye tariixa moom amoon na fi waaye Sëñ Tuubaa dund woon ci xeli téere bi nga xam ne ñoo njëkk ànd moom da leen daa wax ne id kulluhum qataan ala sawabi ñëpp ci njub lañ ne daal may wax itam fa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbil arshi xaytuma jala bil istiqamati fala tashxar ahad minhum wala tunkir alayhim ahad bul weddi kenn bul dingat kenn ci ñoom la ca topp ci fi mu daa jaar ak ñoom ci ni mu leen daa tërbiya mooy ay teggin xam nga ne teggin dinaa wax lu bari ne mooy ruuxu ak taalibe Sëñ Tuubaa bokk na ci li ko gën a yitteel mooy teggin yooyu danaa wax ne id kullu man bi gayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawzan wa intifaa teggin mooy li nga xam ne mënta ñàkk loo mën a def ci lu baax boo ko boolewut ak ay teggin rek loolee doo ci njariñ du la amal njariñ itam yàlla du ko nangu moo tax murid yi bokk na ci li ñu leen gënoon ràññee mooy teggin yooyu Sëñ Tuubaa da leen daa wax ne teggin moo lay may yàlla moo lay may ngërëmul yàlla wax na ne wa saxa anna al awliya al wasilin ma wasalu ila ilahi al alamin bi kasrati al amali kasalaati wa xajji baytillahi wa zakati bal wasalu ilayhi bi riaya li jumlati al aadaabi bil inaaya sàmm gi ñu sàmm teggin ñoom gaa yu baax yi ci lañ àggee ci yàlla waaye julli yeeg woor yii nii ndigal yàlla yore yàlla digal nga war koo def la waru ca du dara yàlla mën na jaar taw fee xam nag may la aljana ëllëg loolu li mu wax ni sëñ bi wax na ci lu mel noonu mooy dafa wax ne ndigal yii nii àjjana la lay may waaye teggin moo lay may ngërëmul yàlla ak sa diggante ak yàlla ratax nga bokk ci nit yàlla yi teggin moo taxoon moo tax mu doon loo xam dafa sax fi ne Sëñ Tuubaa wax na ne murid yi ci boobu ñoo ko laaj yan teggin lañ war a jëfandikoo ci seen diggante ak seen diggante sëriñ ak seen diggante ak seen borom mu bindal leen ci téere muy Nahju Qadaa'il Haaj dinaay nett li lu xaw a xorom menn mbokk ma ko nett li loo xam ni mbokk mu baax la waaye nag nett li mënu maa doog ci ak wéram ndax ñeg ko nett li moom mun caa doog waaye nett li bi da nga ciy jàng rek ay teggin moo tax ma ci istidlaal mooy dafa wax ne li may waaji nett li lu am solo la mooy waaji day nett li benn xissa ak xew-xew bu am ci marché bi mu di ko nett li sëñ bi te nett li na ko ba àggal te dara ci tooñ nekku ci nee na sëñ bi dafa dégg ab yëngu mu Sëñ Tuubaa laaj lii yëngu lu mu doon nee na am mag mu ne ko su ma ci amee ndigal de dinaa nett li yëngu mu ne ko am nga ci ndigal nee na waa ji ne ko sëñ ba ne ko wala murit ba ne ko
jaamu yàlla la woon bu xeeb wërsëgam ba tax koo àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal boroom wërsëgoo fekk ko fa mu mel ne dañoo ànd jiit di yokk seeni jéego tuut tànk yowoon ca pénc ba di leen yokk di jéego mu mel ne ka jiitu woon lañu dab ba di ko tegu ay bant boo seetloo xissa bi moom yow kenn ku ne xam ne li xaw jaamam yàlla bu xeeb wërsëgam ba tax ko àgg ci wërsëgu jàmbur di ca sàkku ndolleen te amu ca ndigal boroom wërsëgoo fekk ko fa ñu ànd di yokk seeni jéego tuut tànk yowoon ci pénc ba dañu yokk la jéego gis nga tuut tànk yi sax waxut ne xale boo xam ne day mel ne yàgg mag tuut tànk ma tànk ma tuut rek gisal tekki ne kay itam waxut dara ci tooñ fi ne nekkul ci wax ji murid yi noonu lañ doon waxe seeni wax teggi day feeñ ci seeni wax ak seeni jëf ak seen jëflante ak seen lépp gis nga borom kër gii nii murid yëpp maa seen di ko wax mag yi mag baat bu kawe gi noonu ñi mu wuñoo wax ne magi Sëñ Tuubaa ak déglu ci wax ji ñuy wax magi mag Sëñ Tuubaa mag la Maam Mor Jaara mag la te kenn du wax ne kii magi mag rek la ñu wax borom saal loolu mën nañ ci wax lu bari bari fi ne seen wax ja gën a ñaaw masala bi ñu la daa mag ñi bi ñu daa wax lu kii dañ la wax ne damay dagg sa lu bon ci yow laay dagg xam nga loolu mooy saaga yu gën a kawe damay digal ci seeni wax te loolu wax ju rafet la loolu moo doon ay teggin ci ñoom day feeñ ci seeni wax am na ku may nettali dama ci Cheikh Saalihu Mbakke julli gu mu doon julli nee na bi mu jullee def ko ñaari rakka julli tisbaar sëlmal ginnaaw ba mu laaj mag ñi waaw nun de xanaa julli gi ndax mat na ak matut nee na mel ni mag ne ko sa law Mbakke mat na sëkk de julli nga ñaari rakka yu mat sëkk sëlmal nga xam ne moom leeral na sëñ bi ne ko ñaari rakka nga julli sëñ bi xam ne ñaari rakka kenn du ko jël tisbaar mu jug matal te gis nga ci teggin la ko def loolu lenn la ci li nga xam ne dañ ko doon yare murid yi sëñ bi di leen ci yar muy teggin yooyu kooku ci mën xëj bi la bu fekkee ñi ngi may topp da nga seetlu anaasir yi may indi nii jàpp ne moom mën xëj sëñ bi ci loolu la taxaw loolu la ci topp nag mooy sëñ bi dafa wax ne ci biir anam gii mu leen doon yare dana def léeg-léeg yulqi ilayhim fi fatarati al a'mali min lataif al hikami ma yubassiruhum bihi uyub an nafs wa yufahimuhum haqa'iq ad din wa yuraqihim للتحلي بحلي الكمال لتهذيب الأخلاق وتطهير القلوب وتنوير القلوب وتنوير العقول في جمع الهمة على الله بالتوبة النصوح والإقبال إليه بالكلية والزهد في الدنيا وزخارفها والحب في الله والبغض فيه وسجن القلب في التفكر في خلق الله واللسان بذكر الله والجوارح بطاعة الله lii rek doy na conférence mooy Sëñ Tuubaa léeg-léeg ci biir liggéey bi danaa toog ak mag ñi itam jataay yooyu lam te daa def mooy seen sikk yi nekk ci ñoom na leen di leen xamal nañ koy seppee ci seeni biir xam ngeen ne dafa am nañu tuddee taxliya ak taxliya jataay yi nag ci leen ko daa defee li suñ borom tuddee wa daru zahiral ismi wa batinahu mooy zahirul ismi ak batinul ismi zahirul ismi mooy yàlla yi fes batinul ismi nag mooy yi boof ci xol kañaan rëy naqari dara da nga am yëg sa bopp bëgg àdduna ñàkk kersa gaaw a mer ak ngistal naw sa jëf xeeb nit ñi ak yu defa xeeti jikko yooyu Sëñ Tuubaa da ko beral ab buntu ca Masaalikul Jinaan bu ci ne mu wax garab yi koy saafara ay jàngoro la yoo xam ne des ko war a dindi ci xol nit yooyu nag ci jataay yii nag mu daa def ak ñoom ci da ko daa génne ci ñoom di leeral seeni xol ak seeni xel fexe leen daan leen digal itam seen yitte jëpp ak seen xalaat yépp
ñu di ko nekk def ci yàlla dëggmal yàlla dëddu adduna di bëggante koy bëgg itam nga bëgg ko ngir yàlla looy defit nga def ko ngir yàlla sa xalaat yépp nekk ci kiimaani suñu borom yi saw làmmiñ waxtu ne muy tudd yàlla say cërit waxtu ne muy jëfi topp yàlla loolu yi ma indi woon naa ci ay xeeti waxam yoo xam ni daan leen ko dénk waaye waxtu wi du mata lépp bokk na ci li mu leen daa wax mooy gaañu baax ni seeni usool seeni cosaan day juróom-ñaar la ba ci njëkk mooy ngoy ci téere bi yàlla bi ba ca topp mooy roy rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba ca topp mooy di lekk lu lew la ca topp mooy moytu mooy yàlla ba ca topp mooy bañ a lor kenn ba ca topp mooy xàq yi dox sa digganteeg nit ñi ak sa diggante sa borom yépp nga fexe ba matale ko ba ca topp mooy saxoo tuub gis ngeen ci wérdam bi dafa bokk sart yi sax waxtu ne ngay tuub te kabaayir yi moom nga bañ ko jege bokk na ci li mu leen daa waxit mooy tawxiid dëgg-dëgg mooy mboolem sikk yi nga dàq ko ci sa xol nga far ko effacé ko ci sa xol ndax yàlla amuti sikk yépp mi ngi sa xol bu dañee rek ci sa xol nga gis leeru ngëm yàlla dëgg-dëgg dugg sa xol wax ju rëy ngi doon ju am solo bokk na ci li mu leen daa wax itam mooy yàlla lu sell la yàlla lu sell la ku sell la itam la nekk fa moom it lépp lu sell la soo bëggee dem fa moom da ngay dindi xeeti sobe yi la taq ak tilim tilim yi la taq ne ndax xam ngeen lan mooy xeeti sobe yi leen taq yéen ak tilim tilim yi ne sobe yooyu weesuwul li xaraam ak liñ sib loolu mooy sobe si fexeel ba tàggali ko moom tilim tilim yi mooy ay caaxaan ak wax joo xam ni waxi larax la mooy jataay yi nga xam ne doo fa jariñu sa àdduna doo fa jariñu sa àllaxira yooyu boo teqali ko moom rek dal di yëg leerug suñu borom dugg sa xol ak leerug gëm yàlla dëgg dugg sa xol da leen daa wax it ne xam leen ne seen xol yii nii am na ñetti yëpp yoo xam ne leen ko ci bàyyi xel mooy sooy xalaat ci loo xam ne amul la njël loolu ak fat lay def ci sa xol bi ne sa bët bii di fattoo te wenn fepp suuf rek mën laa tee gis noonu la xol di fattoo lii jur nag fattu xol mooy xalaat ci loo xam ne am lu la njariñ lii jur wànnent ci xol mooy xalaat ci luñ sib lii jur ngumba nag ci xol mooy xalaat ci loo xam ne dafa xaraam loolu bokk na ci lim leen daa wax lu bare bokk na ci lim leen daa wax it mooy ku bëgg mucc adduna ak jàmmi adduna ak alaxira na nga sax ci yii nii mooy di yéene yiw waxtu wu ne di waxu yiw di jëf aw yiw te taqu aku yiw mooy li mu wax ne inwi wa qul wa faal wa lazim taslami boo ko defee di nga mucc wax na sëñ Mbàkke Buso ne ko juróom-ñeent ngi yoo xam ne ku ci sax di nga am muccuk adduna ak muccuk alaxira mooy na ngay ragal yàlla ragal ku ragal yàlla ragal ku ragalul yàlla bàyyi lu bon bàyyi ku bon bàyyi fu bon loo xamul bul ko wax loo mënul bul ko def loo moomul nga maanu ci ne ko juróom-ñeent ngi yoo xam ne ku ci sax di nga mucc ci adduna da nga mucc ci àllaxira nekk noonu leen daa wax itam ne maqaam yëpp itam xam leen ne doomu aadama bu nekkee nii maqaama yëpp ñi ngi ko wër sikkam ñoo ko wër maqaama yi wër leen sikk loo joo daaneel rek maqaama dal di agsi sikk yi daa mel ni ab miir bu la wër wet goo daaneel ci miir rek maqaama ma féeteeg moom dal di yow wër si la nga àgg mooy say sikk ngay fexe ba takku moom tàggalikoo moom ak yeneen ak yeneen mooy daan leen dénk seeni cër ñu di ko sàmm loolu it wax na ci lu bare bari daan leen dénk itam ne leen dafa am ñeent yu doge te loolu mooy sa bakkan bii nii ak adduna ak saytaane ak bànneex yooyu lu ci ne wax na ngànnaay li nga xam ne moom nga war a jëflanteeg moom ak fa nga ko war a tëj ak na ngay def ba mucc ci moom ku ci masaa nag dem ba mat mu yewwi la
nga dem benn bu digal da nga sanc fi bërëb léeg-léeg ngay ñëw di siyaar si loolee xam ngeen ne ñu bare bari jaar nañ ci loxoom mu yewwi leen borom bërëb bii nga xam ne muy sëriñ Mouhamadou Diarra borom saam mes na ko ci tudd donte nag li borom Daaru Muxti wax ne moom seen kilifa lañ ko jàpp woon loolu dafa wax ne tallaahi lawlaahu kunna fi shafa jurufin haarin walam yanfalit tamsun anil alami wax jooju béyroo li ñu tekki mooy kilifa lañ ko jàpp woon ñii waxtaane dund borom saamit boo seetloo ñoom ñëpp wax ji fa muy dellu si mooy Sëñ Tuubaa nangu loon na ko ak njëbbalam mu jëbbalu fi moom loolu du yéemu la xamees na topp ku ne ba mu tes topp sarak maa ngi jégalu ci baat bi waaye loolu du yéemu la waaye Sëñ Tuubaa nangu loon na ko waaye nag joxoon na ko cëru bi tam kilifteef bi kon borom dëkk bii wala borom bërëb bii nii mën nañ ne ci ñooñee la bokkoon mën nañ caa limit mbooloo mu kenn xamu nuñ toll mën nañ caa tut lépp Cheikh Ibrahima Fadi mi ma waxoon sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moo doon muftiw yoon wi ni ko Cheikh Mouhamadou Diop Dagana tudde sëñ Masamba Bus sëñ Masamba Mbakke mën nañ caa lim Cheikh Abdourahman Lo mi nga xam ne alquran la daan naafila bis bu ne guddi bu ne borom dëkk bii borom bërëb bii téeméer rakka ma doon wérdam la sëñ Basiir wax Cheikh Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sarr sëñ Masamba Diop Cheikh Mouhamad Dumbe Xabbaan sëñ Daaru Asan Njaay mi nga xam ne mas naa bind leetar borom dëkk bii nii boole ca benn bejjaaw ci ay kawaram fekk ko borom saam da ko wax ne ko dama la gëj a gis mu bind ko leetar boole ca benn bi jaaw xamal ko ne ko gan gi moo ma gane si moo tax nga gëj ma gis Cheikh Ibrahima Fall moom Cheikh Ibrahima Fall sëñ Issa Dieng sëñ Mababou Gueye ak sëñ Mor Afsa Lo sëñ Mouhamad Lo Dagana sëñ Abou Bakar Jaxate Cheikh Mouhamadul Amin Gueye sëñ Siré Lo ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen sëñ Tuubaa tërbiye leen sëñ Mbàkke bu sa wax ne huwa al gawsu wal migyaasu rabba qulubana wa arwaxana wa ajsamana fal kullu saafin wa naim mooy ñun ñëpp am nañ safa ar ruuxi amit an naimul qurbi min allahi taala mooy ñun ñëpp am nañ sell teg biir ak biti amul xéewalu di dund ci jege yàlla mooy xéewal gi gën a mag loolu mënoon nañ ci wax lu bare bare dama joxe misaal rek ne ku mel ne alqaadi ma jaxate kala seere la sum seere ñi toppoon sëñ Tuubaa ak seenu melo def na ci xasida gu rafet boo xam ne mësee fut a gis gu ni mel sëñ Tuubaa dafa mel ni da ko abaloon ay dong yu ko doon jàppale ci ay toolam da doon sàkk ndimbal ci ñu ko jàppale ci ay toolam ne dong yi ba ñëwee dafa wax ne murabbuuna qad gaddu min aswaatihim gaddan ka absaarihim xatta yudannu maan marda bi ma leen gisee damaa jàpp ne ñii dañoo tawat man maa ngi sàkk ñu mën a liggéey ci tool yi si bi yónnee ma gaa yoo xam ne dañuy cooy kalang-kalang mel na ku tawat falamma xatta yudannu maan marda araadu atibba aw masakina hammuhum dawu sadaqaatin muqridu rabbihim qarda donc yi ma abal boo leen gis damaa jàpp ne ñii ay fuqara lañ yoo xam ne ku leen sarax lañuy lijjanti waaye ñi ma mënuñoo liggéey jàpp na waaye nee na bañ demee ci tool ba falamma adarna baynana alqawla saatan aradtu alayhim xidmatan kaburat arda fa haana alayhim liggéey bi ma leen jox wax leen ko tool yi rëy lool waaye ñoom ñu woyofal ko fa haana alayhim fa gaabu wa aswaatu almaawili lam taxib ka badrin yowma xaqu nabi qad daa wa amfalaat al ardi ayata gaydatin kathirati asjaarin mushaqada wa wallu xufaatan wa lam yakunu li yacba'u bi xarrin wa shawkin bal bi man xukmuhu mumda mooy ñoom suuru ñuy daal dugg ci tool yi faale wuñ tàngoor bi
falewuñ dégg yàlla rek lañ faale walam yalqa minhum waxidun ajnabiyatan tuxaadihi illa wa huwa atraqa aw axda ku ci dox ba gis jigéen day sëgg duñu xool lu xaram mukk wa ma rafacu l aswaata illa bi dikrihim seen kàddu gépp mooy tudd yàlla itam wa ma axaru l awqaata naflan wala farda fu waxtu julli jotee itam ñu def bañ jógee ci tool ba nag mu wax ne wa tallaahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw an il ardi al ida zalzalu l arda giñ naa ci yàlla day gaa ñi ndekete duñ ay yamba ki leen jiite bu bëggoon a yëngal suuf si tey suuf si yëngu noonu lañ meloon mooy lépp di nekk seen biir ñu ne dégg ak moom ànd ak yar ak teggin woo xam ne fu ne ñu mën faa ne fu ne ñu mën da jëflante ak moom Cheikh Xaadima Jaxate Kala moomu seere su rëy la su am solo ci ñu njëkk topp Sëñ Tuubaa ñoo ngi jég lu baax ci guddal gi ni ma ko waxee rek rafetal la ak yaatal waaye borom xam-xam kese ñoo fees bërëb bii maa ngi leen di jéglu loolu mooy gàttalu li ma yaakaar ne mooy al Cheikhul Xadim wa manhajuhu at-tarbawi maa ngi jéglu bu baax ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh